waaw fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njariñal fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo la jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan boo takkee fas gi tàggoog moom li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee fas gi tàggoog moom fas gi nag la ma ko yàgg waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyee joxe fas gi te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la ok barke yow mal xiyam gars yi namm naa leen barke yow mal xulóojël basar namm naa leen xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam barke yow mal xulóojël basar gars yi namm naa leen de barke yow mal xiyam namm naa leen sama soppe yi yéen waa YouTube barke yow mal xulóojël basar saa yu ma génnee ba mënumaa def vidéo sama xel ci yéen rek lay ne parce que bu fekkee waa TikTok la yàlla def na ñoom fu ma toog rek mën na maa pëndal barke yow mal xiyam mais YouTube moom pour waxtaan ak yéen day laaj toog ndax foog ma ànd ak Jinne Moussa moom séeri Jinne Maymuna mën a tarax la xi dajji xaabar yi ndeem mën naa ne kon attachez vos ceintures immédiatement li gën a fa ci cookeele xibaar yi ndeem jàll na mën xëri sëtub Kocc Barma bi ma dikkaat ci nee naa la mën naa kàññ mën naa maa fi yaay boy wala baay boy barke yow mal xulóojël basar naka seen dugg daa mi ngi dallaxa ma ne réew mi ngi cokor fooj daa mais mi ngi neex de kay kii Seydina Ousmane Sonko barke yow mal xiyam nee naa la gone mën na koo tëkk waaye mag sax mënu koo daan barke yow mal xiyam li yàlla saa borom def non da nga koy nangu rek am jàmm boo ko nanguwul waxuma la naan ndox waaye loolu ndox di nga ko naan barke yow mal xiyam man ma ngay naan ndox yo guux na ndox kay ma ne ko ca guux na ndox comme ñun dañoo ne ci safar Café Touba la ñuy naan di waxtaan barke yow mal xiyam ci mbaaxu afiya fa yàlla lay faal waaw neen def coono ana waa Touba lu ngeen yëg yéen mbaa inoon déggu leen rek talul dara ak politique bi neen def coono ma ne talul dara ak politique ay waay yàlla bu inoon di ci fiar pelle ay waay yeey Café Touba nee naa la Côte d'Ivoire lañ ko bayee waaye Sénégal kenn ëpp ko ci cër barke yow mal xiyam grâce à Cheikh Ahmadou Bamba borom jàkkee géej gi mën naa ne Touba yéen a ngi koy waaje yooyu ren nag coono am ngeen jàmm ma ni lan moo fi jot a jaar yow fan yi ma absent lu fi am fan yi ma absent lu fi xew yow tamit laajee dégg naa ay kàddu nu maa xamul nag ku wax kii kan la ci réew mi saa fitna du fi naanee te ñeex Diomaye ñun amuñu sa temps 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 Diomaye excuse me de ma ne maa ngi jéggalu temps amul de non nous sommes occupés dañoo jàpp dañoo nekk moment bi ci doxantu la doxantu da bàyyi Sonko dañuy doxantu amuñu jotu kenn amuñu jotu benn bojo ñun amuñu jotu ni waaye yow tamit nag nawta nag yow amuñu sa temps dañoo jàpp waaw dañoo jàpp yow dëkkeel naan ndox kay ci feer pelle bàyyi Ousmane Sonko dugg biir Kaolack ndangaan sama dëkku maam nee naa la dem ak Ousmane Sonko Kaolack sama maam jaama ko yëgal moom maam Mboose barke yow mal xiyam Ousmane Sonko bi mu ne dagaj biir Kaolack waxuma la bànni aadama waaye jinne yi sax dañoo génn di teeru ku tedd ko keeju Ousmane Sonko yàlla saa borom yëngal aras malaaka yi jaayu wàcce am ndox barke yow mal xiyam lii la yàlla saa borom dogal kay luñ ciy def damay laaj rek ma ne lan lañ ciy def kii fan la ko ndaanaan di jaar ma ne fan la ko ndaanaan di jaar yàlla nee na waaw yenente ni waaw sëñ bi ni waaw léegi lu ci des li bàyyi Youssou Ndour naan lu des wax ma lu des damay laaj rek lu des barke yow mal xiyam man sama yaram du ngeen ko tàngal dafa teel barke yow mal xulóojël basar dama talax la xi dajji nag dégg am dof ndax xam naa ne moom mii ma nga yeewoo sama dëkku maam Kaolack ndangaan nee naa la sama maam ja Mboose mere na ko barke yow mal xulóojël basar ndax maam Mboose daa d'accord mais jëmm ji d'accordu te yeewoo Kaolack atulu ma mën ngaa faatu yow rifu atulu ma bàyyi rifu mën ngaa dee barke yow mal xiyam tubal yees lu jéggalu weesul barke yow mal xulóojël basar li ngeen yaakaar du nekk nee naa la jëmm ji yàlla saa borom moo ko baaxal ci zahir ak ci baatin barke yow mal xiyam dañuy tarax la xi dajji déglu yi sama grand frère bàyyi rifu am nga jàmm rifu ma ne rifu
maanaam rate nga ci zaay rate ci baatin hip hop nga daan def mës a génne single bu jéggi frontière waxuma la génn Kaolack waaye Fatick ab single la mësu koo weesu barke yow mal xiyaam ndax lan xol la yàlla saa borom di fay Rifou sa xol baaxul te di nga dee barke yow mal xuloo jël basar dana koy teewlu moom Rifou ndax dof la dof nag bu waxee dof mën na koo tontu ndem mën naa ne kukurise yaa xam ngeen sama dëbbulee kuur tey nag damay faw ak yéen rek ndax uma temps damaa xaw a sonn ci talax-laxi Baye Sonko jeg dajji ji xëbareem ci laay xëy di ci yenn moo tax vraiment ci si fatigué te nit képp la mën a doon nee naa li Baye Sonko attan man xëri sa tëb kocc bi wax dëgg yàlla attanu ma ko 24 heures sur 24 Baye Sonko mën ni rente revers ci digg réew mi fu mu dem mbooloo mu génn topp ko jinne yi génn lagar-lagari ànd ak Baye Sonko xëbari kon gars yi dañuy déglu Baye Rifou daal di ñëwaat li Ousmane Sonko réussir Kaolack tey xanaa dafa am ay taw yu bokk coalition Diomaye yu Diomaye fal yu nekk di liggéeyal Sonko si pet quel est le problème mais yéen bi Diomaye falulee benn ministre Kaolack man dama génn ma porter le combat def ay point de presse def ay vidéo ndax fàtte bi Diomaye fàtte woon Kaolack Diomaye a nommé 4 ministres à Kaolack 4 ministres Ousmane Sonko mën a ñëw tey population kaolackoise bi génn nii topp Sonko c'est inadmissible parce que la nature a horreur du vide. Où sont nos 4 ministres? Ana coalition Diomaye ana seen représentativité Kaolack lan ngeen fa représenté au fait lan ngeen fa def. gàtt mënuñu ko faa def jëmm ji gàtt la nit mënul ci moom Baye Sonko bu nee bëreet ku ni bëreet da ngay xaar Baye Rifou pour leeral la li ma bëgg nag mooy nga nokk fay sa borom ndékki yi waaw parce que nag mënoo am ay bori ndékki ba pare toog fii di sensibiliser yu mënul ne yow fayal say bor ba pare Baye Rifou jëmm ji di Baye Sonko waxuma la ministre mais keneen ku dul ministre kii def ministre yi sax mënul ci jëmm ji dara nee naa la nag ñun fair play la ñu woote xuloowuñu xeexuñu nee naa la zéro alkaati nii lacrymogène nii ndox mu tàng barke yow mal xeex et sunu tudd jàmm la raj talax-laxi cokki xëbari 2029 ñu ne ko dagaj bii pare lii mooy sunu objectif barke yow mal xiyam ba tey dama lay fàttali Baye Rifou nee naa la dugub Ousmane Sonko Kaolack sa maam ja Mboose moo ma ko yëgal barke yow mal xiyaam moo tax man xëri satub kocc barma bi mënumaa dugg biir Kaolack te ziyaaruma yaayi Ndey Anta kooku daa gore barke yow mal xiyaam ndeysaan walla yaa ndeysaan mbaax sa fasa ay waay mbaax sa fasa yow uy mbaax sa fasa jëlal ma lii Kaolack ndàngaan la sama dëkku maam barke yow mal xiyaam nee na mbaax sa fasa waa Kaolack yéen a baax barke yow mal noo waa Kaolack yéen a baax oyaya waa Kaolack yéen a baax waa Kaolack yéen a baax ànd ak ku baax barke yow mal xiyaam ay waay nga ne mbaax sa lan Marqué, non, la science est élevée. Non, la science, attends, la science est élevée. La science est élevée, la science est élevée. Sama xol daf fees. Sama xol daf fees. Teel sa xaalis ba gis li ma la defal nga door a fay. Man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi lépp loo xam ne dama la koy ñaanal ak aajo bu mu manti doon soxlawuma la nga yëkkati dërëm jox ma seet ba képp laa bëgg nga yëkkati ko jox ma ko. lépp lu ma la mën a ñaanal laajuma la dërëm ne la fay ma nangam dama lay defal la ma lay defal ba nga gis nga door maa fay. ñaar yi képp koo xam ne am nga ci aajo bu mu manti doon mooy ci wàllu nopp ak ci wàllu yokk awra
yow mi nga xam ne dangaa nekk ca biir réew mi wala nga nekk ca bitim réew man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course damay yokk awra à distance yokk awra boo xam ne fa nga toog laay toog ma mocc ko ba nga xam ne maanaam awra bi dafay yokk dafay dëgër da ngay am kàttan te awra bi mandiw dafay defar mandiw maanaam yokk awra bi ba mu bëgg yow ni nga bëgg mu toll ko noonu lay toll maanaam ni nga bëgg awra bi toll ko noonu lay toll yokk awra à distance man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course dama koy def laajuma la benn dërëm dama lay defal li ma lay defal ba nga gis nga door maa fay. beneen bi ci topp it mooy wàllu nopp man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course gi laajuma la ci benn dërëm li may def ci 24 heures laa koy def nga gis sa bopp man Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom course gi laajuma la ci benn dërëm dama lay defal li may defal ba nga gis nga door maa fay. wàllu kattan it am naa ci lu bees tàq loo xam ne fas la fas goo xam ne boo ko takkee fekkee ne bëggoo daanu booy sëy fii ak tekkiwoo ko doo daanu laajuma la ca dërëm bu la neexee ma jox la ba nga def ba gis nga door maa yónnee sama xaalis. ñett yi nopp yokk awra à distance ak garabu kattan gisuma ku ma ko dàq ci réew mi te duma ci laaj dërëm dama lay defal li ngay def ba gis nga door a fay. sama numéro 77 585 69 15 77 585 69 15 boo ma ci wooyee man Cheikh Ahmadou Bamba Seye ngay jot boo ma wooyee jotoo ma bàyyil ma message WhatsApp ndax ab sëriñ laa boo xam ne it du ma am jot saay su ne saay soo ma wooyee jotoo ma rek bàyyil ma message saay su ma gisee dinaa ko lire dinaa la tontu incha allah jërëjëf.